Monsieur le Président, quand on a épuisé toutes ces idées de ruse, l'on finit toujours par tomber inconsciemment dans l'incohérence. C'est ce qui arrive aujourd'hui à nos amis de Yewwi. Depuis le début, ñi ngi rusé di jéem a naxe parce que xam nga ko am xel mooy naxe mais jéem a naxe nekk ci incohérence boo xam kenn xamul ba tey jii nag ñu dëpp nag daanu ci li nga xamante ni mooy la grande incohérence soo xoolee tey jii même mon collègue qui vient de quitter tout à l'heure ñoom motion de censure bi quelqu'un l'a dit tout à l'heure Moussa celui qui le présentait il est brillant c'est un inspecteur des impôts et domaines mais ici en présentant la motion de censure monsieur le Premier ministre il bégayait xam nga loolu li ko waral lenn rek la mooy gis nga nit soo nekkee ci dëgg di ko doxal di ci wax nekk ci subaak ngoon soo taxawee di wax li tubaab bi doon wax li nga xamante ni mooy xalaat bi koy wax mooy dafay ñëw aisément mais su fekkee ne nekkoo ci dëgg nekk ci sos nekk ci loo xamante ni jubadi la doo jubal nekk loo xamante ni dëngte la lépp loo xamante ni xalaat nga même boo koy wax du gën te ñii nag ci dëngte la ñu nekk ci jubadi la ñu nekk ci wax loo xamante ni du dëgg ci sos ak wax loo xamante ni xamuñu looloo tax chaque jour ñetti moo la ñuy wax tëj sàcc troisième mandat mun leen ñoo dimbali xanaa benn proposition bu concrète doo dégg ñu wax ko xam nga ñi ngi wax monsieur le Premier ministre ay affaire vote de confiance waroon nga ko demander la constitution ak règlement intérieur bi dafa leer daf ne si le Premier ministre le souhaite wax xanaa yéen déggu leen tubaab nit bu fekkee ne dafay am un ressenti mais bu fekkee ne waxu ko mais comment on peut exiger à un Premier ministre de demander un vote de confiance je pense que monsieur le Premier ministre cette incohérence est visible et aujourd'hui certains de nos collègues nekk nañ fi di wax ne voilà ñeneen ñi lu tax dañuy non jaxase wuñu xam nga lan la ñuy def ce pays-là nous appartient à nous tous et ce pays les responsables yi nga xamante ni ñoom ñoo ko tabax démb ak bërki démb jamais duñu seetaan ñoo xamante ni amuñu benn compétence nekk dans l'aventure ñu leen koy jox ils sont dans l'aventure totale et je pense que cet examen de cette motion de censure est aujourd'hui éloquent pour montrer que la coalition Benno Bokk Yakaar est droit dans ses bottes soutiendra le gouvernement et Inch'Allah comme on l'a dit ici cette motion de censure ne passera pas parce que ñoom ci seen bopp xam nañ ko je vous remercie